yee la profession am livreur à temps partiel dulkat à temps plein sur TikTok pour ñu koy door a xam moom bëri na ay tour AVF Roi d'Afrique Suzuki mais bu duulee fenn bañ jàpp ka rek day changer identité tudd beneen tour supprimer vidéo yi mu defoon yépp mooy genre nit yooyu nga xam ne il s'invente des vies par exemple man bi ma koy xam dama def vidéo lui il était pas du même avis que moi mu jël sama photo taf ma di ma saaga te defuma ko dara tegal ma si tu es pauvre amoo xaalis si logement étudiant nga dëkk ne moom il est riche moo ma ëpp xaalis suuf ma ne ko man moom aw ma xaalis mu ne ma je suis riche maa la ëpp xaalis foofu man je vis dans une maison te maa la ëpp xaalis man dans ma tête bi ma waxee loolu je pensais que waa ji ku am borom alal la quoi il était riche ma toog quelques moments gis yee laa jël PayPal am def ko si bio pour abonné am ni di ko jox ay dons ma ne waaw kii moo ma doon wax ne daa am xaalis ma ne ok ma toogaat quelques moments gis mu def benn vidéo ne dafa feebar créer benn cagnotte waa ji ma doon wax man je suis riche maa la ëpp xaalis moo créé cagnotte pour ñu jàppale ko mu suivre ay traitement am si laa xam ne waa ji il s'invente des vies si laa xam ne waa ji dulkat la yorul tus maag moom ñooyam bu ñuy feebar di dee bu ñuy feebar buñ créewul cagnotte dañu dee si laa def vidéo pour wan sénégalais yi ne kii dulkat la il s'invente une vie mu jaar fa bloqué ma de partout pour ma bañ a def vidéo si moom foofu la turu Elon Musk Bambey ak cagnotte man commencé bu leen ko wax Elon Musk Bambey de da koy bañ bu leen ko wax cagnotte man aussi da koy bañ pour yéen ñi door a xam Elon Musk Bambey depuis bi muy commencé xeex paris sportif est-ce que bu ma leen ne yee laa mës na def vidéo di défendre société yi indi carte xaalis Sénégal su ma leen waxee loolu doo leen ma gëm billaahi wallaahi yee laa mës na def vidéo di défendre société yi nga xam ne ñooy indi carte xaalis Sénégal am na benn sénégalais bu nekk ci TikTok bi moo ngi tudd Citizen Firdawsi moo mës a def vidéo di xeex quoi mooy société carte xaalis yi nekk Sénégal yée laa def vidéo naan société yooyu mënoo leen tere ñëw Sénégal dañu ñëw Sénégal par force di défendre société yooyu noonu quelques mois plus tard ma gis yée laa di xeex carte xaalis yéen sénégalais yi nekk Europe wala yéen ñi nga xam ne am ngeen ay mbokk yu nekk Europe di liggéey di envoyer seen këri xaalis est-ce que su ma leen ne yee laa doon na def vidéo di défendre rassemblement national wala front national di ngeen ma gëm pour ñu xamul parti politique rassemblement national wala front national mooy parti politique ñoom Marine Le Pen Jordan Bardella wala Jean-Marie Le Pen benn parti politique boo xamante ni la bëgguñu noir yi bëgguñu étranger yi bëgguñu jullit ci France cagnotte man da doon def vidéo di leen défendre sous prétexte qu'il a la nationalité française ay mbokk sénégalais ak ay mbokk ivoirien mu leen laan ñibbi leen seen dëkk da daan def live di wax africain yi ñibbi leen seen on a besoin de sécurité en France pour ñuy door a xam cagnotte man depuis paris sportif est-ce que xam ngeen ne doon na saaga jeunes yi doon xeex démocratie sénégalaise doon na saaga Diomaye ak Ousmane Sonko biñ nekkee opposition quelques mois plus tard Diomaye ak Sonko nekkoo au pouvoir mu leen di défendre actuellement moo ngi saaga Diomaye ak Sonko ndeysaan yee laa à chaque fois su ma ko gisee sama xel day dem si Awouskité ñoom ñaar ñoo dàqu duul Sénégal ngeen yaakaar ne Awouskité ki yee laa suñu amoon match ku dàqu duul ñoom ñaar kuy gagné man moom je pense que match nul lay doon match bu serré 3-3 kii duul gauche kii duul droite kii duul gauche kii duul droite kii duul gauche kii duul droite ñu dem prolongation kii duul gauche kii duul droite kii duul gauche kii duul droite mais buñ demee tir au but moom yee laa mooy gagné quoi parce que moom dafa mën a duul te duulam dafa ànd ak harmonie day duul ba pare laaxu ko si loo xamante ni c'est légal sénégalais dañ ko bëgg exemple paris sportif wala jàng alxuraan bi mu doon organiser loolu yëpp pour laaxu duul yim duul si ginnaaw la quoi Elon Musk Bambey il s'invente une vie de riche balaa ngay wax mu ne la maa la ëpp xaalis mais yorul duul dans sa tête il est millionnaire mais dans sa poche il est millionnaire aussi mais en francs Guinée il s'invente une vie de combattant MMA balaa ngay wax mu ne la kañ xeex mais boo koy dóor muy faatu wéru il aime s'inventer une vie de Cédric Doumbé de Francis Ngannou day saaga benn boy ci TikTok bi booy bu ko ci ko noxo ko mu ñëw profito def vidéo ne booy bi dama dajeek moom dama ko noxo ba muy daw day duul moom lañ nox il aime s'inventer une vie d'une personne puissante qui a des avocats des éléments qui a tout le monde ici balaa ngay wax mu ne la maa ngi lay envoyer sama avocat yi sama éléments yi yee laa bu demoon tribunal avocat commis d'office lay am yee laa amul élément yu muy wax amul Elon Musk Bambey pour moom nit ñi dañ ko respecté Sénégal pour moom Sénégal nit ku am cër la fa quoi ku ñu respecté mais yoo xamul sax heure bu jot yee laa tellement nit ñi respecté wuñu ko ba booy ndaw yi gis nga booy ndaw yi Sénégal booy am 7 ans 8 ans 9 ans
si moom la ñuy jàngee saaga mooy booy yi nga xam ne seen rêve mooy doon ay saagakat professionnel mooy ñi nga xam ne suñ màggee comme ay Adamo lañ bëgg doon ñi ay Bébé Rasta buñ defee seen formation si live Adamo wala Bébé Rasta seen stage si Yella lañ koy defee demal si commentaire yu Yella booy si moom la ñuy entraîner pour jàng saaga wala parfois dangay gis benn booy envoyé ko message di entraîner saaga mu tax booy bi di victimiser wu jël musique bu triste def si suuf di victimiser wu booy bu ndaw mais moom dans sa tête Sénégal nit ñi dañ ko respecté mais booyu ndaw si moom la ñuy foowee waaw booy bu saf saaga si moom la dem li ma fi wax du début à la fin ñi ko yàgg xam nañ ne dëgg la mais ñi ko xamul maa ngi préparé vidéo 1 heure de temps YouTube après koor gi dinaa ko posté su ma amee temps tourné ko dinaa si def preuve yi li ma wax fii nii yëpp parce que supprimer na compte yooyu noonu supprimer na vidéo yi mais man am naa vidéo yi téléchargé naa leen balaa mu leen di supprimer parce que man dama mën a topp action c'était tout pour aujourd'hui les gars nit nag matul doomu aadama matul comme ni ñu koy waxee bu fekkee kàddu yi ma yëkkati daa am ñu ma gaañ maa ngi leen di wax ne maa tay merci. Yella à chaque fois su ma ko gisee sama xel day dem si Awouskity ñoom ñaar ñoo dàq duul Sénégal ngeen yaakaar ne Awouskity ak Yella suñu amoon match ku dàq duul ñoom ñaar kuy gagné man moom je pense que match nul lay doon match bu serré 3-3 kii duul gauche kii duul droite kii duul gauche kii duul droite kii duul gauche kii duul droite ñu dem prolongation kii duul gauche kii duul droite kii duul gauche kii duul droite mais buñ demee tir au but moom Yella mooy gagné quoi parce que moom dafa mën a duul te duulam dafa ànd ak harmonie day duul ba pare laaxu ko si loo xamante ni c'est légal